dafa wax ne lim doon wax léegi mooy sant yàlla ak julli ci yonante beeg wax lu aju ci téere bi ne loolu nag jeex na maa ngi dëgmal li ma tax a jóg li ma bëgg wax nag ci laay bëgg a jëm wax ko te nag lu ma mën di wax ak lu ma mën di jëf yàlla rek moo tax yàlla dong laa xaymem yàlla rek laa bëgguma leneen geesuma leneen moo tax mu ne jëmmi sama boroom mooy sama xaymem téef ci lu amul àpp mooy ba faaw rek yàlla rek laa bëgg amul ñaareel muqaddamatun lii luñ jiital la muqaddamatun ji moom day wane ne lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cee bëgg a laabire gone yi ak mag ñi nga xam ne seen njëlbeen dund dafa woyoon ci caaxaan nañ war a def bu laabire googu jeexee nag mu door a dugg ci dëgg-dëgg téere bi njëkkee al iman bu jeexee mu teg ci al islam mujje al ihsaan yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaxilu bu leen soxlawoo xanil huda lu dul jub wastaxilu na ngeen soxlawoo bil ulumi ci xeeti xam-xam ya fastaxilu na ngeen di soxlawoo bil xifzi ci wattu alquran wa tilawati ak jàng ga wajitani boo te ngeen di teet mooy moytu majalisa shaqawati jataayi texee di ga dana yéen gone yi maa ngi leen di dénk bu leen am soxla ci dara lu may jub rek moo amul njëlbeen moo amul mucc lu bokkut ak moom rek du dara jub nag da nga koy xam njëkk da ngay xam lan mooy jub ak lan moo dig réer ak cànkute ba mën a aw ci yoonu jub wa wacc yoonu cànkute wa moo tax mu ne na ngeen yittewoo xeeti xam-xam yi na ngeen yittewoo xam-xamu diine te mooy tawxiid fiq tasawuf lu ne ngeen am ci bu yóbbal ndax mooy tax ngeen xam yoonu jub ba mën caa aw bu ngeen amee yóbbal nag ci ñetti xam-xam yooyu di xam-xami diine bu ngeen sawaree jàll ci yeneen xam-xam yi nga xamee ne loo ci gën a géeju rek gën a mën a géeju ci alquran ak hadis gën a mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf la jëkk nag nee na mooy na ngeen jéem a mokkal alquran ku ko mën a mokkal rek na fexe ba mokkal ko ndax man koo mokkal sàggan bu mokkaloo ko dara jaru ko gannaaw bu ngeen mokkalee itam ngeen di bari la jàng alquran jublu ca jaamu yàlla jublu ca sàkku ngërëmal yàlla te nag ngeen di moytu bépp jataay boo xam bu ngeen fa toogee ba jóg du ngeen fa dolli ko dara ci wàllu yàlla bépp jataay boo xam ne boo fa toogee ba jóg doo yëg ak dolliku ci wàllu yàlla rek soo tuut muy jataay boo xam ne mën na laa andil ak ñàkk a texe kon majaalisu shaqaawa jataay texee di day yaatu bépp jataay boo xam ne doo fa dolli ko lu baax rek rawante na nag di fa jëlee ak yàqu mbaa di fa jóge loxoy kese dolli ko fa benn njëriñu àdduna du benn njëriñu alaaxira rek jataayu texee di la dee leen ko moytu wala zimoo te ngeen taqoog man ka nga xam ne laa yazaalu du deñ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam qaa'idan te aji wommate ilaa hudaahu jëm ci jubam ga mu ne itam ndegam àndandoo mënta ñàkk ànd ak koy roy ci moom baax na ndax dana la soññ kon fexe leen ba di ànd ak koo xam ne dafa xam yoonoo ba noppi sax ca aw ca ku ànd ak moom itam mu la cay teete nga xam ne ki bëgg am ngërëmul boroomam bu gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba kumpaam denca mu ànd ak moom mu teete ko ca mooy gën a gaaw muy jéem a aw yoonu boppam sëriñ bi sax moom ci ni ñuy waxee sëriñ bu la teete ci yoonu yàlla mënta ñàkk kenn rek ku bëgg a dem ak boppam it faawu seytaane nax ko soppi ko ëpp sëriñam di dem ak moom rek te du ca yëg dara
ne kon dee leen takkoo koo xam ne fu mu toll ma nga ci yoon wa di farlu ci jaamu yàlla te ko ànd ak moom mu lay teg ca yoon woowee mu aw fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waqta sixari ci waxtu ndawe illu hudaa jëm ci jub istaraaxa kon mu noppalu waqtal kibari ci waxtu mage mu ne nag koo xam ne ba nga doonee gone nga daldi jéem a xam fi saasa yoonu jub dal ci aw fi saasay saasa kon de bis boo doonee mag maanaam boo kàllafee day fekk sa xol ak say cër yépp làggi ca daldi wéy ca noona ba ngay génn àdduna yomb lool ci yow waaye nag koo xam ne dana man gone laa rek jéemut a xam jub ak lu baax dem bay magum jëmm nag bëgg a wëlbatiku nag aw ci yoonu baax day fekk xolam ak ay cëram làggi woon na ci safaan ba muy lu bon wala toog loxoy kese ak i caaxaan rek ko defee nag bëgg a wëlbati xolam ak i cëram mu aw ci yoonu jub da koy jafe lool wuuteeg ka nga xam ne nag moom ba mu dee gone rek kàll feegut la jéemoon a xam yoon wa teel caa làggal xolam ak ay cëram kooka moom noppalu na rek di wéy ba àjjana dem soob na yàlla wa tax mu nekk gaawantu ci sa waxtu ndaw taxaw temb ci jub boo doonee mag noppaloo wa man tadaaraka ku dabaatal ëllësi la nga xam ne xadd faata rawoon na ko mina laxaa ci ak neen wa xamara te mu dundal al awqaata waxtu ya bit tawbati ca tuub ga an nasuuxi ga di sellaa kon mooy tuub ga sell lool lool wal iqbaali akuk dëgmal ilal illaahi jëm ci buur bi faasa kon mu texe mbaa kon mu tuufu bil kamaali ca mat ga koo xam ne nag yëg na ci boppam ne njalbeenu dundam dafa nekkoon rek ci ay caaxaan woyutoon ci lu baax mu ne kooku nag bu jéemee dabaatal loola te loolu mooy fu mu toll rek di tuub tuub gu sell dellu ci boroomam fas yéene la dale foofe mu toll ba muy génn àdduna mu sax rek ci rafetal kon day mujj rek la ko rawoon lépp dabu na ko xam ne kon nit ñi ñaari xaaj lañ am na ci ñoo xam ne yàlla baaxi na leen bañ doonee gone lañ teela na bëgg lu baax te way ca am ñoo xam nag bañ tolloo ci ndaw jëm ci waxambaane daal am ñu woon tawfiixi way ci lu baax ñooñu nag nañuy seetlu seeni càggante ci yooyu jamono di seetlu lañ daan mooy yàlla ñu taxaw temm ci tuub ko tuub gu sell fas yéene dëgmal seen borom rek nag buñ ko defee day mel ne la leen rawoon lépp dabaat nañu ko xeekum jàpp leen nasihati samak laabiire lakum ñeel leen fatar baxoo kon da ngeen tonawu duniyaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira maxa aw min ànd ak aw nit aflaxoo ñuñ texe nañu tonawu mooy am tona li ñuy wax bénéfice dane gone yi kat laabire naa leen mooy waxal naa leen lu am njëriñ jàpp leen ko bu baax te jëfe ko ba ngeen ko defee da ngeen jëriñu ci àdduna ak ci àllaaxira da ngeen texe ci àdduna ak ci àllaaxira ànd ak ñu baax ñay texe baabul li ab buntu la fi aqsaami diini ci xaaji diine ju nu nekk dafa tudd al islaam waaye nag ca na ko addis ba xaaje woon taa waxoon ko léegi da ko defoon ñetti xaaj bu tudd al islaam ak bu tudd al iman ak bu tudd al ihsaan aqsaamu diini rabbina xaaji diine sunu boroom al imaanu moo di gëm wa ba'dahu te nekk na ci gannaawam al islaamu yooye santaane yàlla ci kaw suuf wal ihsaanu aku rafetal ne diine yàlla ji dey ñetti xaaj la xaaj bu tudd al iman maanaam gëm ci lislaam nu mu jàppe gëm ak lan mooy gëm ci lislaam loolu moom ñu war a njëkk yittewoo bi al iman ba ca topp mooy al islaam
yoon yàlla xàllal ñu gëm ñu war caa aw te bañ koo jàdd tam boole adduna ak alaxira maanaam boole mbirum diine ak mbirum adduna xam nag xàll yooyu te sàmmoon teg ñoom loolu moo tudd al islam ñu koy wax fiq wala sharia. al ihsaan ñu koy firi rafetal waaye nee ñu woon mooy jaam bi àgg ci sell gu toll ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf yàlla rek ay tax te mu sàmm ca teggin ya nga xam ne moom la ci yàlla gën a taamu mu ko cee sàmm kem kàttanam. mu ne ñetti xaaj ñi ñooy xaaj ji diine al iman al islam al ihsaan. bu ko defee nag mu njëkkee al iman imaanukum seenu gëm yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi bi man ci yàlla mi nga xam ne lahu ñeel na ko az-sigaaru ndaw ña wal kibaaru ak mag ña an tu'minu moo di ngeen gëm billahi ci yàlla wal malaikati ak malaaka yi wa kutbi haadi saalikin ak téere yàlla mi aji jubal aji soobu ju góor aji soobu mooy ku jaar ci yoonam te fekk muy góor mooy saalikin wa saalikatin ak aji soobu ci jigéen maanaam jigéen ju soobu ci yoonu yàlla wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri ba di aji mujj wa rusli ak yonante al kiraami ña di way tedd wal qadari ak dowal ba allazi ba nga xam ne yajoodu dana tabe bil maraami ca cakku téef la. mu ne gone yi su ngeen bëggee gëm ci lislaam ci ni ko yàlla santaane yàlla mi nga xam ne moo moom ñëpp moo moom ndaw moo moom mag moo moom lépp ak ñëpp gëm googu day bu dee ci lislaam mi ngi takku ci gëm juróom-benn yii ndax sax boo teqalee mën naa ëpp juróom-benn waaye juróom-benn yi moom ci gàttal ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. la ci jëkk mooy yàlla ci boppam, ñaareel ba malaakaam yi, ñetteel ba téere yi nga xam ne ñoom la wàcce woon ci ñenn ci ay yonanteem, ñeenteel ba mooy yonante yooyu nga xam ne ñoom la doyloo woon wàcc ci ñoom téere yooyu, juróomeel ba bis penc, juróom benneel nag gëm ab dogal. bi mu taal téere bi daa fekk booba mu jegeñ boroomam lool, boroomam gërëm ko lool, moo tax mu ne dogalu bu yàlla bi nga xamee ne lu ma bëgg rek mu daal di koy def, mooy yàlla lu ma bëgg rek mu daal di koy dogal. fa mu àggoon ci boroomam moo tax mu daaneel wayu noonu ne wal qadari lazi yajuudu bil maraam. kon gëm ci lislaam moom lu jàppandi lool la, ku ko yittewoo rek daal koy mën a jàpp bu baax. imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen boroom tasdiqun moo di ak dëggal bi annahu ci naka moom wujuduhu amam nga xaqiqun aji dëggu la. day njëkk wax nag gëm yàlla ci boppam bu noppee teg ci nu ñu gëme malaaka yi, bu noppee teg ci téere yi, teg ca yonante ya, teg ca bis penc mujj ak dogal la koy teg. gëm suñ boroom moom la ci gën a gàtt ci booy tàmbali mooy soo gëmee ne yàlla am na, daliwul fenn du yem fenn, te amalul boppam kenn amalu ko, te melewoona gépp mat sori gépp matadi rek, loolu manes na caa sukkandiku ci wàllu gëm nag door a jéem a teqale yañ cay wax. ni sëñ bi jàngalee nag tawxiid ak ñu bari ci ñu féete woon ci saw bi dañoo topp al imaamul ashari. al imaamul ashari nag buy jàngale tawxiid day wax ne suñ boroom daa am ñaar fukki melo yoo xam ne dañuy melo yu mat, ñaar fukki lañ yoo xam dañuy wane matuk yàlla, nga xam ne
yàlla mënta doon yàlla te melowut ñaar fukki melo yooyu nga xam ne kon ñaar fukki melo yooyu mënta ñàkk ci wàllu yàlla am nag ñaar fukki yoo xam ne ñoo safaanoo yooyu di xeeti manki di xeeti matadi jomb nag ci yàlla benn du ko ca jege boo weesoo nag li mënta ñàkk ci yàlla ci melo yu mat ak la ko mënta jege ci xeeti melo yu manki am na luñ cay teg loo xam ne ñu koy tuddee jaayis maanaam loo xam ne mën naa am ci wàllu yàlla mën naa ñàkk kenn du wax ne mënta ñàkk ci moom kenn du wax ne jomb na ci moom dañuy wax rek mën naa am mën naa ñàkk lim njëkk wax nag mooy suñu boroom day li ngay njëkk a gëm ci moom mooy gëm ne am na al wujoodu gëm ne yàlla am na du rek lu ñuy wax te amut loolu moo jiitu waxoo moom yàlla xadiimun aji jiitu la maa lahoo déddi ko ñeel bidaayatun ab tàmbalikaay wa bu baqaayin te boroomuk des la maa lahoo déddi ko ñeel nihaayatun ab yamukaay li mu wax nag bidaayatun ak nihaayatun lu mel noonu kii déglu dina ko faral di dégg bu xoolee téeréem du gis ñu maase noona waaye waxoon naa ne kii firi benn baat yi léeg-léeg day xam ne baat bi moom way rekk tax ñu def ko nii waaye bu beroon moom su baat bi nekkoon moom dong rek neneen lañ koy jànge mu daldi jànge noonee ndax li muy firi benn baat yi moo tax kon ki yor téeréem ndegam téere ba topp nañ ko wér rek na ko bàyyi noona kiy jàngale wax waxin wu wuuteeg na mu gis ñu binde ko du ca dara gannaaw boo gëmee ni yàlla am na da nga cay teg ne amul fenn fu mu dale muy ñaar nga teg ci ne amul fenn fu mu yem muy ñett wadu xilaafin te boroomuk wóotante laak lil bariyati ñeel mbindeef yi ma an boole seen wadu xinan te boroomuk doylu la bi nafsihi ci boppam jamaha boole na yiw yépp lii ñeel ma maanaam yu baax yépp yàlla boole na ko jox ma ko nga teg ca gëm ne yàlla day moo sàkk lépp lu dul yàlla rek yàllaa ko sàkk waaye nag taxul mu nuroon teeg lenn mbaa dara mbaa kenn ci ñi mu sàkk moo sàkk lépp daal waaye nurowu caag kenn mbaa lenn laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir kon gëm ne yàlla nuroowut ak mbindeef dara mooy ñeenteelu ñaar fukki ñi wàññi juróomeel ba nag mooy gëm ne yàlla dafa doylu ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn lépp aajowoo jëm si ci moom kenn mbaa lenn mënu ko woon gannaaw dem ak boppam waaye moom nag dafa doylu ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn wa waahidun te kenn la maa in la foo déddi ko ñeel min saanin jenn aji ñaareel bala mu yësal te mësta dañ moom yàlla jàll màgg na xafima sha'nin di aji màgg mbir xafima sha'ni tafarrada wéetoo na alfardu aji wéet ja allësi ja nga xam ne xama a not na noon ya lii ñeel ma bi daati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa bil fixli ak ci jëf ja maxan boole seen maa in lahu déddi ko ñeel taanin jenn aji ñaareel fi daati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa fi afxaalihi ak ci ay jëfam wa yastafi te dana tànn man shaa ku ko sopp juróom benneel bi ci boo dee wàññi mooy nga gëm ne yàlla kenn rek la amut yàllay penku ak yàllay sowu mbaa yàllay jamono ji ak yàllay jeneen jamono kenn rek la amul ñaareel gëm nag ne yàlla kenn la ci jëmmam kenn la ci melo kenn la ci jëf
kenn la ci jëmum mooy jëmum ji moom rek moo ko amee kenn la ci melo mooy meloom yi moom rek moo ko mel kenn la ci jëf mooy moom rek mooy jëf lu bokk ci moom rek jëfuma wéetali yàlla noonu ne noonu la doone kenn dañ koo fonk lool ba yett yooyu yëpp loolu la ci wax yett yooyu yëpp day fedd rek doon gi yàlla doon kenn ci jëmm ak melo ak jëf moo tax mu wax ko waxati ko bi muy taal téere bi daa fekk digganteem ak boroomam jege lool moo tax mi faral daaneelu mel ne jamaha boole na yu yëpp li ñeel ma maanaam boole na yu baax yëpp jox ma ak fee mu daaneele xamaxa not na noon ya lii ñeel ma mooy yàlla mi nga xam ne moo ma daaneelal saay noon kon juróom benn nga waxagun ci melo yi mooy yàlla am na muy benn daliwul fenn muy ñaar duyam fenn muy ñett moo sàkk lépp waaye nuróowu ceeg lenn muy ñeent doy lu ci bopp mu sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn muy juróom ak nag doon gi mu doon kenn ci jëmm ak melo ak jëf muy juróom benn la mu daan li way wee ne wa yastafi man sha yàlla ku ko soob mu tànn la yàlla xeet wu ne am na ñu mu ca tànn gis nañ doomi aadama ni mu ci tànne yonante bi ak mbokki yonanteem ak saxaaba yaat ñu aw ca seeni tànk te dëggu ca bu dee ci téere yi gis nañ ni mu ci tànne alquran bu dee ci malaaka yi gis nañ ni mu ci tànne jibril mikail israfil asrail bu dee ci dëkk yi gis nañ nam ca tànne makka bu dee ci bis yi gis nañ ni mu ci tànne ajjuma nga xam ne daal lépp moo ko moom lu ko ci soob rek tànn féetale ko kaw lu ko ci soob féetale ko suuf wa qudratun kàttan maxa iraadatin ànd ak nammeel wajabata war nañ ñoom ñaar maanaam sax nañu ñoom ñaar rek la ñeel yàlla bon bu den na nga ko jaamu wal tujjil la te nga màggal ko xilmun xam xayaatun ak dund maxa samhin ànd ak dégg wa basarin ak gis maxa kalaamin ànd ak wax wajabat war nañu maanaam sax nañu rek li dil bashari ñeel boroom mbindeef yi boo weesoo juróom benn ya nga waxoon léegi ci melo yi da nga ci teg juróom yaari melo yoo xam ne bu ci nekk day juru benn muy yaari juróom ñaar soo ko boole juróom benn yee mu daal nekk ñaar fukk ndax boo nee yàlla amee na kàttan goo xam ne daal dara tëwu ko lu mu bëgg rek dal koy def amul lu ko kon ngay gëm ne yàlla tëliwul dara lépp la man ñaareel ba nga gëm ne yàlla amee na coobareem joo xam ne ci lay jëfe dee su ko forcé dara mënu ko rëcc daldi am dara mënta tombe itam am lu am lu ne rek ci coobareem la amee muy ñaar nga teg ci gëm ne yàlla amee na xam-xam boo xam ne lépp la xam te lu ne mu xamee ko na mu doone amul lu umpale muy ñett nga teg ci gëm ne yàlla amee na ak dund goo xam ne mooy dund ga yàlla ca moom te moom deedu ca topp amul fu mu yem nga gëm ne it yàlla amee na ab dégg ba yàlla ca moom ak gis ba yàlla ca moom ak wax ga yàlla ca moom nga xam ne lii boo ko boolee mu juróom ñaar ndax boo nee kàttan gi ak coobare ji ak xam-xam bi ak dund gi day doon ñeent nga boole ca nag dégg ba yàlla ca moom gis ba yàlla ca moom wax ga yàlla ca moom mu juróom ñaar bu ko defee nag
mu wax juróom ñaar yi nga xam ne ñooy soqikoo ci yii mooy wa kawnu rabbina ak nekkuk sunu boroom taxaala kawe na xaadiran di aji attan xayra muridin te ngën ji aji namm laa yosaalu jot du deñ shaakiran di aji sant waa liman te aji xam xayyan te aji dund samihan te aji dégg waxa ba koog maye na wa kawnuhu nekkam nga it xayra basirin di ngën ji aji gis waja ba war na wa mutakalliman te aji wax hadaaka yal na la jubal allahu yàlla bi yum ni laa ilaha illa allahu ci barkeb laa ilaha illa allahu juróom yaar yi mujj wax dañuy soqikoo ci yee ndax yee dañuy melo ya te melo ya kuy nekk ci moom rek mu doon loola ñu fa koy wooye te mu nisu ca dara ndax qudratun kàttan gi nga waxoon ne mooy mën lépp ñàkk tëli dara ku ko amee ñu ne qaadirun aji attan la iraadatun coobare ji nga waxoon ku ko amee maanaam jëmm ja ko meloo dañuy wax muridun aji am nammel la aji am coobare la xilmun xam nga waxoon ne yàlla amee na ko te umpalewul dara jëmm ji ko làmboo moom xam-xam boobu faaw ñu wax ne aalimun aji xam la xayaatun dund ku ko amee faaw ñu ne xayyun aji dund la samhun dégg ku ko amee ñu ne samihun aji dégg la basara gis ku ko amee ñu ne basirun aji gis la kalaam wax ku ko amee ñu ne mutakallim aji wax la soo boolee yaar juróom ñaar day nekk fukk ñeent ak nag juróom benn njëkk na wàññi mu ñaar fukki melo yoo xam ne ñooy wane matu yàlla mënu ñoo ñàkk ci yàlla boo ci dàqee benn rek mu daal indi ak matadi ci moom dafa daaneele way wii ak ñaan ne yal na la yàlla gindi te ku fi taxaw di jàng rek yaa ko moom yal na la yàlla gindi teg la ca yoon wa ci barkeb laa ilaha illallah ñaar fukk yi nag boo ko bëggee tudd ci arab da ngay wax al wujoodu al qidamu al baqaa'u al muxaalafatu al qiyaamu bin nafsi wala al ghina al waxdaaniyatu bu juróom benn nga ne al qudratu al iraadatu al ilmu al xayaatu al samhu al basaru al kalaamu nga teg juróom yaar yi nga xam ne ñooy ànd ak juróom yaar yooyu muy al qaadiru al muriidu al aalimu al xayyu al samiu al basiru al mutakallimu ñaar fukki melo yooyu da nga ko di gis ci xasaayiti sëriñ bi muy xasida yi muy déyaaleeg boroomam rawante na yi nga xam ne ñoom la mujj bind melo yooyu sax nañu tudd da nga ko di gis ci xasaayit sëriñ bi lu bare bari al wujoodu mi ñu tudde an nafsiyatu ak juróom melo ya topp ca moom te tudd as-salbiyatu ak juróom yaar yi nga xam ne moo tàmbalee al qudratu bu xamu yam ñu koy tudde al maani ak la tàmbalee al qaadiru al muridu juróom yaar yooyu tudd al maanawiyatu lu bari nga dégg ci xasaayid sëriñ bi muy tudd tur yooyu wa annahu ak naka moom tastaxilu dana jomb alayhi ci moom ab daadu di sifaati safaani yile melo faltu xiilu na ngeen ko jombale ay li mu ci namm xadamun ñàkk maanaam bañ a am maxa xuddoosin ànd ak sosu wa fanaa akuk jeex tamaatulun ak yamonteeg mbindeef ma aftiqaarihi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn uftu nan na nga xellu taxal dudun akuk limu ajuzun akuk lot karahatun akuk sit
samamun ak tëx jahlun ak réer wa mawtun ak dee waxaman ak ngumba mbaa nga ne silmaxa maxa bakamin ànd ak loo wa kaw nuhu akuk nekkam xaajisan di aji lot aw asamma wala muy aji tëx aw kaarihan wala muy aji sib aw jaahilan wala muy aji réer aw ama wala muy aji gumba aw mayitan wala muy aji dee subhanahu sorelal naa ko lépp liyelul ci moom aw abkam wala muy aji loo di yile mustaxilaatun way jomb lañu xalaa rabbi samaay ci borom asamaan ñaar fukki melo yee nga weesoon ñi meloy mat